commencé nekk te ñuy répété mu ñàkk fee nekk te ñuy répété est-ce que yéen a may dégg nee ne sa waa groupe wax sa waa groupe kaay leen sama waa groupe nañ ñëw gis nga sax jar na ñu koy def jar na ko kay gis nga jar na ñu koy def jar na ko kay wala ngeen seen bopp loo leen dox ñu ñeer ko wala ngeen seen bopp loo leen dox ñu ñeer ko sama gaay waaw jàpp si ko jàpp si ko man dama la la ma di la ma bon man dama la ma di la seen mu am man dama la ma di la seen mu am neexul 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 ngëm-ngëm ñu rocce dëkk bi daan dëkkale tey moom la ñu dëkkal dëkk bi daan terale tey moom la ñu teral dëkk bi daan sargale tey moom la ñu sargal Sénégal nga ni Sénégal réewum teranga la te ba tey am na ñuy xiif bay dajjo osan yi nga ni Sénégal réewum diine la te ba tey ñaari Korité ak ñaari Tabaski mu ngi fi am ba tey waa ensemble ñuy xiiroo ak di ñaayoo fi ñu waroon a defaree Sénégal moo wëlbati ku nekk champ de bataille université moo mujjee nekk lieu de politique te bu jeunesse bi wàccee ci tali bi di wane lu leen naqar ñu ne leen da ngeen indiscipliné sama gars yi télé bu fi wane dëgg ñu coupé si signal dëgg la suñu ngëm-ngëm fa la nekk dëgg la suñu ngëm-ngëm fa la nekk jidde caaray kaw suñu gox jidde caaray kaw suñu dëkkuwaay ñemetuma bàkkoo suñu dëkkuwaay ñemetuma bàkkoo suñu gox ndax lan gàcce ba gën a seefu ñaw teef am dëkk na fa dootul tuxu ndax jotul ñu tuxu foo dem ni jidde caaray kaw laa dëkk ñi di la xoole bëtu criminel am ñu dëkkee di def ay crime mel ne dañu leen di prime bi deret tàmbalee di walangaan ba léegi rangooñ feragul ba léegi ndax jar na xale di fi nampé bay fer ndax jar na xale di fi nampé bay fer am na ñu nekkoon suñu biir te nu ñu génnee àdduna neexuñu ku ci mel ni Michel ku ci mel ni Modou Bey ku ci mel ni Mbaye Bégé barki Dembo Ndiaye Assane Gueye ngir yàlla ak yonent bi ngir yàlla ak yonent bi état na gën a xool suñu sécurité rawatina ki ñu teg ci maire bi waaye yéen sax kan moo bëgg a nekk maire asalaamaaleykum mbooloo mi. maaleykum salaam. maa ngi leen di ziar di leen bége di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax ni depuis ñu commencé campagne bi ba léegi gis naa ni ci yéen kenn toogatul yéen a ngi ànd ak man ci campagne yi guddi ak bëccëg di daw suba ak ngoon te xam ngeen ni Djiddah Thiaroye Kaw insécurité bi doyul ba tax na bis bu ngeen ma falee jaxaay bii nekk Djiddah Thiaroye Kaw moom laay jëkk a suul umpule woo leen ni tamit beneen bi ci topp mooy
barki Demba Ndiaye la jasit bu mag génn fii ci biir bassin bi matt sama maam ci tànk. mais est-ce que lii moo war a am. est-ce que lii moo war a am. ki ngeen àndal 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 ki ngeen àndal. merci beaucoup merci beaucoup. maa ngi leen di nuyu képp ku ci nekk sa tur ak sa sant. di leen wax ni bisu ngeen ma fale mairie bi ak lépp lu ko wër dinaa leen cuuraay ba ngeen xëy xundu. mais merci beaucoup merci. di leen waxaan ni bisu ngeen ma fale fii lañ toog di wote si ñu may wàccalee camion dara yu weex tàll. te loolu lañ ci xamul nag képp ku ma fi jox dara gu weex ñaari si tegalal ay jaljali. mais merci beaucoup maa ngi leen di waatal ni bisu ngeen ma fale bépp célibataire bu fi toog bu la neexee mën nga takk ba 10 jabar man daal koy yoral. yow su la toppee su la defee salaamaaleykum bandiraɓe Haalpulaar on calminama onon fof. pas de souci bu ngeen ma fale terrain guy gi bi ak bu moom sa réew bi dinaa ko def ñetti étage. premier niveau bi nag dañ siy daal di def ay jeejee. deuxième bi nag dañ siy daal di def ay yéen. troisième bi nag dañ siy daal di def ay jeejaa. mais lii lan la ah yéen ma bàyyi leen pour ngeen répété ngeen ñëw fi di wax ay mbaxalu Saalum ak ay dëxin ah yéen lii daa leen jàngal man. waaw mais lii lan la. mise en scène bi fi bàyyi woon lañ ko déggal. mise en scène yéen ma fekk leen ngeen di fekk ngeen naan mise en scène imbécile ayca defal leen ma création bu gaaw. à partir d'aujourd'hui bu fi kenn téléphone am sonné et puis Sall bu fi kenn wax sa morom bëgg naa la affaire am namante bëgguma ko fi action yow. na fii dëkk amul kenn du ci sopp. Ndema ana loo bëgg a foofu nanguwuma. gënaluma waxoon naa la ko. awu di fexe fexeel nga faj coow. ba nga dem nekk nit boo ko seeti sa jëmu jooju di nga gis sa jëmu jooju. naka la am nit sama jëm te nekk sa jëm ñoo bokk ndey. waaye gënoo ma baay. bu fekkee ni njàmbaar booy rey as doom noppi naa ngir takk sama biir. bu fekkee nangu may rek ak góor noppi naa ngir fekk si la waaye lii du yow du man te du baay. bàyyi leket bi bàyyi leket bi bàyyi leket bi bàyyi leket bi. waaye sos la ci yéen waaye foog ngeen gàddaay. coupé. allo non benn bu dox loolu non démb ñëw naa sa gaale fekk mu la fa non bu tëgale sa bopp ak théâtre yow yaa ma gënal théâtre mami waaw mami dañ lay teg
man ngay trahir ma mi non ku fi na ma Daaray man dama feebar ma gën a ma daaneel dama xalee dama see xaw ma nu mu demee nii man tebu ma kenn siise tebu ma kenn yërëm daal dama xalee feebar bari na lu mu dox lool. et tout waaye nag imbécile mais li ma la ngeen dama sonn tey dam dee mais ndax la dara du la sutul du la may kër dara bu la sutul du la may kër mais yéen man maay seen metteur en scène mais boo xam ne bu ñëwee àgg day si bi daal yéen ñu si bi daan yéen kooku du metteur en scène artiste ko ñu AJAY nit day xam boppam waa AJAY lii day xam boppam waa AJAY lii day xam boppam waa AJAY ci rek wuy demal das na ci rek wuy demal bu leen ma fonto laa wax ah bu leen ma fonto man mënuma am naqar ngeen di tagg sama xol nañ leen dem liggéey comme suñu yeneen morom compagnie am xaalis dugal ko suñu biir kees. xam nga lan la bu ñu waxoon tan léegi damay dem dana tan te ndax ñun école des arts lañ jëm. école des arts kuy taxaw ne école des arts mais yéen amoo leen sa certificat. wuy ma gis nga école des arts foofu kenn du fa jàngale ay yàlla moo koy def mu nekk seen gis nga école des arts foofu technique lañ fay jàngale te technique boobu yéen ñii ñëpp moom laa bëgg a def ci yéen. Série bu la mën a dimbali fii si àdduna bu la liggéey àllaaxira waroo koo gëm. mais man war ngeen maa gëm. man maay borom pièce yu neex yi man maay borom plateau yi am décor yu rafet yi. li ci gën a doy waar nag mooy man maa yor jolog yu jógee yi. dafa kuy sëy yow ak ñu mel ni yow dañu lay ànd suuf di leen nax rek moo taxit yéen yéen a ñàkk fayda yéen yéen a ñàkk fayda yéen yéen ay baadoo la yéen ay pour du ngeen gërëm ñamu daaw. yow Mor ku nekk war na maa def li ba mu des yow yàgg nañoo def spectacle yow ma lay jëndal mburoog ton. Cheikh Ndiaye yow yaa gën a ñàkk jom ñëpp yàgg naa laa jëndal tapala fa yow def ci chocolat. seen draay bii ngeen tëdd yàlla ngeen fa jaaree tey tabbi safara. ñun commencé guñ sax te sax ñun bàyyi na théâtre dañuy fecc waaw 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 masa dama ni Canapé jóge wala laaju pass dégg la laaj tan san tawra sambi kutul kacal mu nan kutul kacal mu nan pace juruxu ma jaaxal bu ñu neexee dañuy naaw nii rek lañ koy defee lu mu yor rek joomal wax waas lii noo ko mënee amul bis amul batterie. wow ma kenn wow ma dama doon seetlu mais gis naa dama doon déglu mais dégg naa bëgg naa ngeen xam ne ñu yàq seen théâtre du man ñii doyati seen théâtre du man ñii delloo ginnaaw seen théâtre du man mooy sàcckatu xalaat yi. ah oui nit xalaatam jaarale ko ci xalima sotti ko ci xët fanaanee doxo ko bind yëndoo gëstu ak a xoole lii mooy ngay dox ci àll bi lëndëm taxañ sa saymatu bu mat
ay bandi ay samba boy ñëw ne ko fokkal say loxo lii mooy dundu gu dee gën yéen sàcckat xalaat yéen a mut suñu deret lekk suñu yàpp yaram. ay nangu ngeen amoo leen lu ngeen wax amoo leen lu ngeen wax parce que lépp ci yéen la ndax bari na ñoo xamante si yéen ñi fi dàq wax ñi dàq tas yaakaar ñi fi dàq yedde ñi fi dàq fàttali ñi fi dëra tuuti ñi mel ne ay or ñi mel ne ay commentaire borom xol yu ñuul yu ñaaw yi mel ni këriñ sama maam daan na wax naan da ngay seen doomu aadama da ngay seen doomu aadama mu ñàng ba mel ni kankuraan waaye boo xaree dënnam bii ku dem ku fi des tey théâtre boo si nekkee bés ni ki tey bàyyi naa seen saal bàyyi leen seen jooy foofu leen seen nangoñ li ko doon jóg li